dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéenekaay xëy ndoon a tàmbale ko le quotidien yéenekaay bi di kat na naka ci yorin naka fond force covid 19 yi nga xamante ni ci dafa bëri loolu ay léexër jamono ji naka daanaka ñu ngi tàmbale nag wàññi xob yi ndax premier président bu cour des comptes boobee naka jël na dossier boobu nag daal di koy jébal ministre de la justice ni ki tey ji la war a amal lu ñu mel su ko defee nag ñu mun a leeral mbir moomee nag ana nan ñoo ko daal dee ne waraax nag daal dee lekk te moo yéenekaay di kat ci rapport cour des comptes boobee nag yeewi askan nag sóob nañ seen loxo ca mbir ma ñoom ñi interpellé moo di Bayeri maanaam ñi nga xamante ni ñoo kolo woon seenu koppar joxe ko nag gaay dal di koy lekk ñooñu nag lañu daal di interpellé ngir rek ñoom i taxaw rek ñu gaay indi leen ay explication yu leer ci 667 milliards yi nga xamante ni ci jamono ji dañ ko indi woon ngir xeexee ak wàllum covid 19 gaay ne ko tingeem nag dal di koy lekk le téemo yéene kaay di kaat ci leen te moo di diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr naka jàpp leen pënd ba bu saasi wu réegul naka ndax dispositif sécuritaire bi nga xamante ni ci moom la ñu daal dee teg naka moo jaaxal ñu bari armée bi naka moom kenn déployé gu ko pour le moment yéene kaay bi xëy na see di kaat naka yéene kaay bi di libération desaat ba tey ci mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr ndax nee na am na lu yees tax loo xamante ni ci daal dina see dikk nag avocat yi Sonko nag ñoom déposé nañu am plainte ci kanamu doyen des juges nag bokk na ci naka lañ ca teg rek moo di joxoñ baaraamu tuuma Mamour Diallo Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye ndax jàpp nañ ne ñoom ñooñu nag dañoo doon escroquerie waaye itam def ay jugement de l'administration ak itam justice boo xamante ni koo fabriqué ngir rek indi ay preuve loolee tax nag ñi nga xamante ni ñoo di avocat yi Ousmane Sonko dal di xaatim ab plainte nag jébbal ko ci kanamu doyen des juges nag Les Échos yéene kaay ne clôture du dossier Sweet Beauté naka les avis envoyés aux avocats par mail nag jàppale nag avis yi nga xamante ni si moom la ñu xaatim ci kayit ba noppi nag par mail lañu ko envoyé avocat yi nee na avocat yu Sonko la ñu xam ne rek moo di donte nag moo dina am na waaye nag lii dafay wane ne dañoo yàkkamti rek ngir paraxamee li nga xamante ni si moo dossier bi waaye nag ñoom ñoo ngi taxaw tembe di leen di xaar ba mu jekk nag li jekk ni ki démb ca Tambacounda Le Soleil yéene kay xëy na di ca àdduwaat moo di programme triennal d'investissement te Tambacounda 17 décisions yoo xamante ni si Macky Sall jël na ko nag journée de l'élevage ni ki tey ji lañ ko la célébré foofee ca Tambacounda nag am na place bu baax ci secteur boobee nag waaye itam leneen loo xamante ni si dal nañ koy fësal nag moo di poste interconnecté OMVS ak OMVG nag bu Tambacounda waaye itam ab ligne bu 227 kilowatts nag boo xamante ni si ci ab réseau lay nekk nag Macky Sall ca Tambacounda la dal dee xam ne loolu ne fi mu toll naka pare na ngir rek a soxali Tambacounda programme triennal divertissement naka jàppale naka 17 mesures yoo xamante ni si Macky Sall dal na koy teg loolu yëpp naka boo ko boolee mu ngi war a toll ci 500 milliards yoo xamante ni si moom la ñu war a dugal foofee ñàkk ci diwaanu Tambacounda Walf Quotidien dikkaat ci leneen te moo di Abdoul Mbaye ak ñi nga xamante ni si moo di waa kujje gi ay précision yoo xamante ni si dal dina koy indi nee na Sonko du leader am nee ci atum 2023 dina am ay poursuites judiciaires yoo xamante ni mu ngi ñeel ak wàllum scandale financier waaye itam opposition bi dañoo war a gën a mature si dëkk bi su ko defee nag ñu gën a mën a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni si moo fi nekk moom Abdoul Mbaye la mu xamle rek moo di ay dëggam ci biir yéenekaay bi di Vox Populi nee na personnellement maanaam boo waxee sama dëgg rek Sonko nekkul sama patron Sonko nekkul sama leader loolee munta nekk Abdoul Mbaye moo dal dee àddu nag ñoom Sonko Wilip ànd na ñi nga xamante ni si moo di Macky Sall ak ay partenaire naka di sàkku rek ca ñoom naka ñu mën a indi naka seenu taxaw tembe naka su ko defee ñu leeral seenu koppar yooyee ana fan lañ ko dugal Tribune yéenekaay ne programme d'investissement prioritaire naka bu 500 milliards yu weer yoo xamante ni daanaka moo des Macky Sall daal dee dem Tribune yéenekaay noonu la ko xëy fësale Macky naka nee nga si jamono ji moo nga ca campagne de séduction maanaam nag moo ngay lewal naka askan wi nga xamante ni si ñoo nekkee foofee ca Tambacounda ngir waajal li nga xamante ni si moo di élection yi naka yéenekaay bi ne booy xool naka conseil des ministres boobee nag nga xamante ni si moom lañu amalee fa Tamba booy xool tànkinu opération de charme dëgg lay doxee nag si jamono ji nga xamante ni moom Macky Sall moo nga foofee naka ca diwaanu ko Tambacounda L'Observateur xëy def enquête bu yaatu boo gis rek jafe-jafe ak coono bu métti bi nga xamante ni si salariés yi maanaam ñi fayeeku weer moom la ñuy dund si jamono ji nee na nag chiffre de rémunération maanaam li leen di jox si réewum Sénégal yéeme na dool te tuuti lool confession maanaam ay ñoo xamante ni si bokk nañ ci woon ñoom nag jot nañoo yëkkati seeni kàddu ñoom nag la ñuy laal pal weer motu sax 100 000 francs El Hadji Mbeng 42 ans la am nekk ab ASP nee na 50 000 nee na sax daanaka amatul baat ci këram ndax si jamono ji nag yorut naka te munta faj dara soxla naka ci këram googi loolu tax nag mu ne si jamono ji moo ngi dund ay jafe-jafe yu métti nag Omar Ndoye 30 ans la am caissier ci benn banque la ne nee na nag c'est parce qu'on travaille naka qu'on vit bien loole naka nag dindi si xelu askan yi nee na nag nekku ne dañuy liggéey moo tax rek ñu war a mën a dund gu jekk mun ngaa liggéey itam te doo am lu bari wax ci tàggat yaram ak année de sacre bi nga xamante ni si moo am ci gaynde Sénégal ci atum 2022 yéenekaay bi dina ko na dikkaat na si statistique yi nga xamante ni moom la ñu am ni atum ren ji 10 victoires 4 nuls 3 défaites 21 buts inscrits ak fukki défaites ak fukki buts ak ñaar yoo xamante ni si gaynde Aliou Cissé encaissé nañu loolu naka mooy bilan atum ren ji nga xamante ni si Sénégal naka mu dal dee jël naka coupe d'Afrique des nations ba noppi naka dem ca coupe du monde ba laataan ñu koy dóor naka ca 8e de finale kon ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg